Bonjour, asalaamaaleykum sama gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm, man it maa ngi si jàmm. Da leen yam seen Like Mobile, votre chaîne de technologie. Tey dañu ñëwaat pour présenter leen deux super fonctionnalités yoo xam ne WhatsApp def na ko mettre en jour. Bu ngeen seetlee fan si ginnaaw ñu ngi leen doon wax WhatsApp ma ngi préparé pour def deux fonctionnalités yoo xam ne dina intéressé ñi nga xam ne day utiliser WhatsApp. Voilà léegi première bi muy yow léegi mën nga nekk en ligne te kenn du ko xam parfois da nga gis ko day connecté WhatsApp di nekk en ligne te du bëgg kenn xam ko. Deuxième bi muy yow léegi mën nga quitter bépp groupe boo xam ne yaa dugal nañu si rek mën nga quitter te kenn du xam ba xam quitter nga si wala quitter aussi. Voilà léegi nag bépp fonctionnalité wala bépp mettre en jour boo xam ne WhatsApp def na ko pour yow boo su bëggee am ay changement il faut que da ngay dem mettre en jour sa WhatsApp bu fekkee ne iPhone nga yor da ngay dem Apple Store bu fekkee ne Android nga yor da ngay dem Play Store léegi ñun dañuy dem directement suñu Apple Store pour mettre en jour suñu WhatsApp pour am fonctionnalité yi nga xam ne WhatsApp def na ko. Voilà léegi boo demee sa Apple Store bu fekkee ne iPhone nga yor voilà léegi nga tapé WhatsApp. Voilà nga xool wax ma ngi laaj mettre en jour comme que ñun mise à jour suñu WhatsApp ba pare léegi day dem directement bés ouvrir voilà léegi bu ñu cliquer directement ouvrir léegi après day dem tijji suñu WhatsApp voilà comme que ñun def nañ suñu mettre en jour ba pare léegi day dem directement tijji WhatsApp voilà léegi bu WhatsApp yi tijjee ko léegi day dem directement réglage voilà léegi day dem réglage voilà. léegi bu ñu demee réglage astuce bii ñu wax nag boo yore Android ak yëpp comme même fonctionnalité bi même yoon bi moom nga yar léegi boo demee réglage bu fekkee ne iPhone nga yor voilà léegi da ngay dem confidentialité voilà léegi confidentialité parfois yow bu fekkee ne Android nga yor da ngay dugg comme pour mën koo gis wala bu fekkee ne yow parfois tamit mën na nekk boo duggee paramètre rek voilà da nga gis l'essentiel mooy yow da ngay xool fi mu la bindal confidentialité voilà léegi bu fekkee ne yow da nga duggoon comme parfois day nekk comme parfois nag day nekk suuf léegi boo cliquer confidentialité voilà léegi day 4 options moo fi nekkoon muy photo de profil actif groupe statut léegi di sa yokk ban muy présence en ligne voilà léegi loolu moo si am important voilà léegi yow bu fekkee ne da nga bëgg di nekk en ligne te kenn du ko xam voilà léegi da ngay cliquer fi mu ne présence en ligne voilà léegi boo cliquer mu ne la qui peut voir ma dernière présence en ligne voilà yow actuellement ñun dañ ko def personne parce que bëgg ñëw bu nekk en ligne kenn xam ko voilà ñun ñoo ko choisir léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg heure boo nekk en ligne ñëpp xam ko mën nga utiliser tout le monde léegi boo tapé tout le monde bi rek yow boo nekk en ligne ñëpp dañuy gis ne képp ku yor sa contact day xam ba xam yaa ngi en ligne wala nekk en ligne bu fekkee ne tamit yow da nga utiliser voilà mes contacts yow ñi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne da nga enregistré seen numéro ñoom kese ñoom ñooy gis boo nekk en ligne wala ñoom rek ñoo gis ba xam yaa ngi en ligne voilà bu fekkee ne da nga utiliser mes contacts sauf képp koo xam ne yow bëggoo heure boo nekk en ligne mu gis ko moom da nga koy tàpp fii da ngay tàppee turam voilà daal di cliquer suivant wala nga cliquer terminé voilà léegi ñun nag ba lañ utiliser muy personne bi voilà léegi personne bi buñ ko utiliser voilà moo ñu permettre képp koo xam ne yor na suñu numéro rek wala képp koo xam ne enregistré nañ numéro am moom bu duggee rek du gis suñu compte maam du gis ba xam ñu ngi en ligne wala nekkuñu en ligne voilà léegi am na deux options yi tamit yu nekk suuf muy qui peut voir quand je suis en ligne voilà léegi boo ko defee tout le monde bi moom it day boo heure boo nekk en ligne voilà moom da ko gis bu fekkee ne tamit da nga cliquer fi mu la bindal identique à dernière présence en ligne voilà moom tamit moom heure bi nga xam ne moom nga mujjee génn rek moom la koy présente heure bu duggee sa WhatsApp voilà léegi ñu dem si dernière option bi nga xam ne WhatsApp def na ko mettre en jour voilà muy yow léegi mën nga quitter bépp groupe boo xam ne yaa ngi koy yor si dugal nañu si wala maa ngi seet téléphone te kenn du ko xam voilà parfois da nga gis koo xam day bokk benn groupe mais day bëgg a quitter te du bëgg kenn xam ba am quitter na wala quitter léegi tamit bépp léegi nag à partir de dernier mettre en jour bi nga WhatsApp def na ko mën nga quitter bépp groupe bu la neex te kenn doo xam ba am quitter nga si wala quitter aussi voilà léegi loolu moo doonoon vidéo bi ñu leen joxoon rendez-vous di leen joxaat dig daje si benn astuce ak si benn vidéo ak Like Mobile jaay ngi def à la personne ñu leen wax tamit bu leen fàtte di bës